bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay def lu baax TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye ma ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag le jeudi 28 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom lañ nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal Cour suprême bu Sénégal daal ñàkkaam gi nga xam ne amoon na ko ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu génn la waraloon loolee nag mooy élection yi moom moo ndar kàppoon bépp activité boo xam ne rek mi ngi ci réew mi loolee lépp tey jeex na ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk CNG bu Cour suprême bu Sénégal ñoom amal nañ réunion ca démb l'hôtel Ngor Jaaraama fa lañ ko amalee en tout cas li wér te wër moom nee nañ course am na affiche nañu lan affiche dañoo dell mbattu ca ndaala nañ ko daan affiché rek ci leen ko affiché fi nga xam ne moom lañ ko tëgg moom moo di benn dëkk ñaari gaar mu yàgg koo tëgg moom Cour suprême bu Thiès gis nañ ne daal bañ ubbee saison bi ba léegi kenn génnagul benn yoon boobaak léegi daal ci kees rek lañ ko dëxëñ fa lañ nekk yeneen hippodrome yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi gisaguñ benn boo xam ne nekk nga en cours de route wala ñi nga xam ne ñoom ñoo géré loolu amul benn yoon boo xam ne lëkk yëkkati nañ seen loxo wax ne ñoom danañ dawal en tout cas li wér te wóor moom bu ñu waree war nañoo commencé di génn ndànk-ndànk ci li nga xam ne moom gox yi ak gox-goxaat yi ak région yi war nañ cee commencé daal ci génn ndax jot na sëkk en tout cas li wér te wóor moom Cour suprême moom ñoom namoon nañ ko trop gis nañ ne daal ren daal at mi daal gis nañ ne buñ dawalee tey bu ëllëgee daal ñu daal di amaat loo xam ne da mooy inconvénient tax mu téye ñu ba duñ mën a dawal passe 4 ak 8 ak 19 ñoom ñooñu daal wax nañ ne xëy na loolee daal war naa jeex tàkk ci li nga xam ne moom moo di Cour suprême bu Sénégal ndax yi nga xam ne moom moo fi jaar gannaaw président bi nga xam ne moom moo fi nekkoon 12 ans di président Cheikh Tidiane Niang wàcc liggéey moom moo ñu tënkoon ca dimanche bële ba tax ñu dawaluñ bii nga xam ne nag moom lañ génnaat ñu gis ne li tax dawaluñ moom moo di ki nga xam ne moom moo doon amal élection présidentielle di réewum Sénégal moo tax dawaluñ beneen ba nga xam ne moom moo ci toftalu ñoom ñëpp dañoo ruñu woon ànd dem Mali di rattaxal seen diggante ak Mali seen xame bi nga xam ne xame nañ ko ba tax ñoom ñuy jóge foofu di déplacé wu di ñëw ci Grand Prix bi nga xam ne moom moo di Open bu Papis Niang leneen li nga xam ne nag moom moo ci toftalu di Jomaay mooy Sonko mooy Jomaay loolee daal ñi ngi ñaan daal mu bañ a taqali ko benn yoon ñu nekk benn yëkkatindoo di dóorandoo di xàccandoo ñu gis Sénégal goo xam ne Sénégal yu naat lay doon Sénégal gu am réussite totale lay doon ba mboolem réew Afrique yëpp daal di nekk ay roy waaye di ñu jéem a roy fii ci réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal moom Jomaay jël na ndam li keroog la def élection yi dimanche di 24 di lundi mu daal di jël élection yi ñu jox ko mu war a tombeek anniversaire am di carte yu toftal ci carte en tout cas li wér te wóor moom ñoom ñooñee seen parti boobu daal ñu ngi leen di ñaanal ci dërëjee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk benn xini mi ni bañ cee am bu kenn wane na sa bopp nan nguur donga ma ñor ne leen réew mi ñor bu ko defee ñu daal di doxal ñi nga xam ne ñoom lañ jiite ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ndax askan wi ci boppam ñoom leen tànnal seen bopp wóolul leen seen bopp ba tax ñu jël seen i baat dagaan leen ko bu ci kenn wane ak xëq wala kenn ku ci wane na man la wala kenn ku ci fëgg dana ñu jël lépp bàyyi koog Maolana Tabaraka mi nga xam ne moom moo dogal lii ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon seenu régime jeex Macky Sall son excellence le président de la république moom moomee gannaaw bi nga xam ne mandaam jeex na mu toog ci bopp réew mi fukki at yi toftal ñaar mboolem réew mi nga xam ne moom lañ nekk ñu ngi koy sargal di ko kañ di ko gërëm ndax daal gis nañ ne daal ci discipline ak fair play la jote wër réew mi waaye it buñ fiy jógee ci discipline ak fair play gu mat sëkk la génne ci réew mi ñu ngi koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ borom yokk ko may ko wér ak fan wu gudd ci barke weeru koor yi nga xam ne moom la ñu nekk fii lañ yamandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. Taqwa Pirwil jóg nanu ñoom ñëpp jógandoo nanu li la amateur yëpp doon xaar mu mel ni ki nga xamante ni moom moo ñëw si kanam moom mooy Nabou Salam Fall ou bien ki nga xamante ni si moom mooy Moulay Wali Maye moo génn ñu ngi saaf naat ki nga xamante ni moom mooy Laf Cat muy daw ci aras bi doomu King Sarlemagne la wante ki nga xamante ni moo génn léegi moom mooy Laf Cat tourné na fi nga xamante ni mooy tournant le professeur Sakhir Thiam deuxième position Mama Diop troisième position Ngone Ndaw quatrième position Nabou Salam Fall maa ngi seen nga xamante ni moom mooy Dumayeen wante Lawrado moo jiital fas yi Cheikh Wade. Lawrado moo jiital fas yi waaye ki nga xam ne moo nekk ci kanam mooy ki nga xamante ni moo di Laf Cat deuxième position nekk ki nga xamante ni moo di Nabou Salam Fall troisième position nekk dawal nañ Lougaloo mu ñëw en deuxième position troisième position Laf Cat waaye ba tey ki nga xam ne moo génn moo di ki nga xam ne moo di génn mooy Laf Cat léegi waaye ki nga xam ne moo nekk deuxième position moo di Dumayeen troisième position nekk ki nga xam ne moo di Nabou Salam Fall waaye Laf Cat moo nekk ci kanam ba léegi Las Palmas. jërëjëf Cheikh Wade xàcc genn xàcc jiital fas yi xàcc bi jë nag ñëw na ci
kon xacca génn xacc bi génn laf cat la mbokk nday Fama Der bu Yamal Der ou bien bu professeur Sakhir Thiam King Charlemagne mooy baayam King Charlemagne Nouriev no zone danseur deuxième position Ngone Ndaw mooy daw ci aras bi bu Sidi Ndaw écurie Matum la jógee wante am na ñaari fas yi ànd ci aras bi muy jamono ak ki nga xamante ne si moom mooy Taxwa way numéro 17 bi moom mooy façon numéro Taxwa la ak nga xamante ne si moom mooy jamono Papa ñi nga ngañ mu ndaw ñoom ñaar ñoo ànd rek tourné fi nga xamante ni mooy tournoi le professeur Sakhir Thiam wante Papa ñi ngi ñëw na ci kanam wante Moulay génn na moom nag doomu Lorenz la par Mokhtatir Al Mamoul Jési Sarpanta natif danseur deuxième position Papa ñi ngi moo fa ne troisième position jamono ngañ mu ndaw moo ko war léegi mel na ni jamono génn na sax jamono génn na Las Palmas ñu ngi noonu ci appia bi deuxième position la Roado troisième position nekk ki nga xam ne moo di Moulay gaa yaa ngi noonu jëm ci tolloog tournalu gaa yaa ngi noonu ci appia bi di dem waaye ki nga xam ne moo génn ba léegi moo di jamono dawal nañu Moulay dawal la Roado gaa yëpp dawalandoo nañ leen Las Palmas waaye ki nga xam ne moo génn instant bi ki nga xam ne moo di génn mooy jamono ba léegi moo génn Las Palmas waaye dawal nañ la Roado Daaru Sama ngi daw lu bari Cheikh Wade nekk cinquième position wuti Moulay Daaru Sama ngi daw lu bari waaye Moulay ba léegi moom moo génn Moulay moo génn Daaru Sam ñëw na jàpp ki nga xamante ne si moom mooy Moulay wuti Lawrado wante Ngone Ndaw moo nekk deuxième position jamono ngi nii di ñëw doomu Soleil de Minuit la John Quartz Stade Joel no zone danseur jamono ngañ mu ndaw moo ko war mu ngi nii di ñëw jamono raw na première deuxième Taxwa troisième Daaru Sam quatrième